asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ñu leen di ziar leen nuyu leen xamal ne ñu ngi toujours ci congé bi mais jeex na ba noppi ñu ngi massaw nag ñi nga xam ne ñoo ñuy sollicité fan yëpp pour ay cas urgent mais yàggatul incha allah fii ak le 17 septembre bu soobee yàlla daañu dellusiwaat Dakar commencé waat liggéey bi dooraat ko li ma doon wax nit ñi rek ni leen ñu yokk dal rek jàmm dana am bu soobee yàlla incha allah rabbi xam nga dañ ni la patience est amère mais son fruit est doux kon xaar moom metti na waaye la muy jur ñaan bànneex lay doon kon ñu ngi ñaanal ñëpp dal ak jàmm di ñaan ñëpp sutura di ñaan comme ni ñu ko ñaanee démb rek njeextalu màggal gi ànd ak yiw ànd ak dal ndaale xéwal indi jàmm si réew mi tam nañ ci yaakaar ba li ñuy séntu ñëw si jàmm kon ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan ñëpp wér leen wax ni aussi ñi am yenn cas urgent yi tawat yi ma waxul bariwul soo duggee si YouTube bi rek chaîne bi Pajtal TV la boo bindee turu feebar bi nga soxla bind sama tur da nga gis vidéo bi nga seetaan ko lañ sa joxe comme tutal ngay seet le temps ñuy ñëw yombal naa leen ko sax ndax boo duggee léegi si TikTok bi def naa fa directement connecté naa ko ak YouTube bi soo duggee si TikTok bi di def YouTube soo si cliqué na nga dugg sama chaîne directement incha allah rabbi loo soxla da nga ko am foofu le temps ñuy ñëw ñi envoyé ay laaj ñu ngi si tontu ndànk affaire yi xaw a bari ñoom ñu envoyé adresse email incha allah rabbi ñu ngi tontu kon daal ñu di leen wax ni incha allah rabbi yàggatul dina ñibbi si jàmm te bu ñu ñëwee daañu daal di sëriñ incha allah rabbi am nañu yaakaar ne daal yu bëri dana saafaraw de si kàttanu yàlla yal na yàlla dolli wér dolli dal ak jàmm si réew mi.